maa ngi koy may suma jigéen di suma xarit di une très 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 grande dame ñu di ko wax madame Ka Aïcha Diallo Djiri fu ma nekk mu fekk ma fa nit ku baax très humble avec beaucoup de modestie Aïcha yaa moom loolu yàgg ñi ngeen àndal ñëpp jërëjëf y'a que mes amis ce soir c'est pour ça que je suis tellement honoré merci. Bisi bu neex la ñëpp di ñaan way su meetee bul di gaawantu di tas si wul nekk bu mooy soo ba saa su la neexee nga sumee dafa war a nekk luy waajal c'est du feu sacré am muy laa bu ko di foowe bu ko caxaane si di fi ànd ak yu mande dëggu dëggal ak maa duute c'est du feu sacré am muy laa Chéri Moussa Ka, yaay Aliou, yaay
su amee nga muñal su amul nga defal yow tam ngir njaboot barkeel soo doy ci kër su amee nga defal su amul nga muñal Aïcha ngir njaboot bi barkeel ma ñu mu ne Aïcha Diallo jëri loolu dafa neex déggal si jëkkër ngir njaboot bi barkeel Chéri Moussa Ka yaay Aliou yaay Mohamed yaay Papi na barkeel ma ñu yaay bi kaay soo sa jabar su amee nga muñal su amul nga defal yow tam ngir jabar barkeel soo dee jëkkër su amee nga defal su amul nga defal yow tam ngir jabar barkeel ma ñëw ma ñëw ma ñëw cey ku sa xol neex sa ñaari loxo ca kaw ma ne dama nag sama doom dafa ñëw de dafa may ku ci tàcc Sidi Diop yal na nga yëg yal na la yàlla sagal Sidi ndeysaan salaamaaleykum grand théâtre mais c'est grave y a des invités ce soir des invités surprises dëgg bàyyi ils sont là je suis tellement content c'est ça et bilaay Sénégal déglu leen ma dama bëgg a woy sama baay te dëgg dañu bokk lu ñu mënu si doom maak yow ak benn jaara doomu Tiwaawan dëgg boo waatee nii lay mel réew mi déglu leen ma way ki nga xam ni mag ñee ko jàngal waaye ko ne ci moom la ñuy rooti dëgg Tiwaawan yëngu leen ma way ndeer moom ak sama baay Salam Diallo doomu yaayu Fallou Dieng minute bi Serigne Fallou Mbacké taalibe Cheikh ayu Cheikh taalibe Cheikh ndeer yàgg bëgg Serigne Babacar Bakari Garaman aram loo maaso kuma jaa ku ci bëgg Serigne Babacar Si Maalik ci waawa neela ni mooy waaye ku dul gis nga naan fa dawal te jàppuloo te yat wax bugg loolu dul mu daanu man Sidi bi ma ñëwee gis ndeer Wally Ballago bi mu ñëwee gis ndeer ñoom Papa Diouf bi ñu ñëwee gis ndeer bu ñu góorgóorlu du ñu daanu yàgg damay dem jouer ji dama ni woon bala maa dem Almadi Baaramundi dinaa jaar bi gën baay booy ku ci bëgg Serigne Babacar Si sa loxo ma way ku ci bëgg Serigne Babacar Si
Saliou Mbacké sa loxo mooy leer te ku ci bëgg Serigne Babacar Sy sa loxo mooy leer te ku ci bëgg Serigne Babacar Sy sa loxo ku sa yaay di awa buuru këram may mooy sa loxo mooy leer ku sa yaay di awa yow mii yëkkati sa loxo mooy leer ku sa yaay booy moom di awa sa loxo ku bëgg fii di jóg gol doon booy sa loxo merci beaucoup lu neex di doy ku ci bëgg bàyyi leer sa loxo mooy leer mbaa nga bëgg mbéemi jàll suma yaay ji sa loxo dëgg neexul mais danga jantal père may si kontaan yaa ngi dem jërëjëf maa ngi ñaan leen tàcc Sidy Diop waay s'il vous plaît. Ah, c'est la musique sénégalaise qui gagne, n'est-ce pas?